ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo di leen masawu ci tàngoor wi ak jafe-jafe yi waaye di wax ne rek lu ko jar a ko jar ñoo ngi jiital ci nuyoo bi aussi Serigne Cheikh Thioro honorable député di nuyu Serigne Assane Mbacké ak kilifa yi ñu àndal yëpp di wax ne jot nañu xibaar ne chef de village bi keroog këram da doon lakk ñu woo sapeur ba sonn mujj ñu ñëw wa ilaa li am solo mooy lakk ga def na la mu war a def ñu koy ñaawlu trop di ñaawlu aussi lu toll ni département de Mbacké deuxième capitale économique première capitale démographique benn camp sapeur loolu mën nañ ne crime la mais nag Macky Sall détruire département de Mbacké détruire Touba dafa bokk ci programme am mais malheureusement ba ñun teel nañ koo xam di rafetlu aussi di wax benn anecdote rek ndax man du ma dugg ci ay détails mais damay leeral ndax élection yii weesu dañ fi ñëwoon ci dëkk yi yëpp te man ci ñu doon jël parole di wax programme bi ak digaate yi ci laa bokk waaye ñu gis ne bu député yooyee faloo am na benn député bu ci nekkoon bu ñuy wax Cheikh Abdou Bara Dolly ñu àndoon ak moom ñëw fii duggewut nag na leer bokkul Pastef ci beneen coalition la duggee waaye ñëpp ne nañ ànday dëgg ñu ànd ak moom ba jaxasoo ak moom ba bokkoon ci ñuy jël kaddu te boobaak léegi nag bilan war naa am wala ñu nettali li fi jaar fan yëlee seetaan nañ ko ci benn vidéo mu gaaree këram ñaari escalette ne na escalette yi 80 millions lay jar won ñu étage bu gudd ne maa ko moom fii laay fanaan muy loo xam ne man ci rapport américain yi ay sunub doobi daw ak ay waay kilif ji nag ay jaarul man ci façon nit yooyu laa doon gisee ku naan am naa oto wala am naa kër te loolu seen baax la xëy na jig na leen waaye na xam ne moom dëkk bi mu jógee Touba tey jii may wax ak yow naanuñu Mesre gi dugul bii nu ñëw tey amul courant bi tàkk-tàkk amee bi ñu wooyee oto sapeur maanaam xaw yàq na fi lu bare kon nag bu ñu dikkaatee ànd ak sëñ Cheikh Thioro mii te ku ne xam na ne bu fekkee mënta def fenn fu nekk tëli tamit kenn ku nekk taxaw na assemblée tudd dëkk ba nga dégg ko ci sa nopp loolu am na te bu fekkoon ne ay tëli ci loxoom la nekk kon waxatuñ ko waaye bu fekkee ñaari député lañ fi àndaloon kenn ki lam mën a kus néew muy kenn parce que rôle député moom weesuwul kenn ku nekk nga xam dëkk ya nga jógee ñala fal nga indi seeni soxla ci pencu ndaw réew mi bu ko defee bu ñuy séddale alal réew mi nga fàttali say dëkk ñu jot ci seen wàll leneen la nga mën ci wërsëg pour dimbali leen ci sa wërsëgu bopp nga def ko te ñaar yooyu yëpp dëkk yi ñuy dem keroog lañ dem Sadio ñu seedeel ko fa loola tey àndaat nañ ñëw fii te man damay toog di dégg muy taxawu dëkk yi wër Touba te loolu ñu ngi ko ciy félicité keneen ka tamit lam defit bu ma toogaatee fii doon jël micro dinaa ko wax beneen bi ma bëgg a wax rek mooy ñu gën a góorgóorlu te gën a xam suñu bopp gis nga heure boo déggee ñu ne mbay mi développé wu na la leer ne village na la leer ne location wàññeeku na kaw gi dañ koo rey moo tax gone yi dem taax ga fees dell Ndakaaru di xat-xatloo ba appartement egg ci 500000 ci yenn gox yi appartement egg ci 300000 waaye tey bu ñu dikkee beral baykat yi loxo parce que France boo demee baykat yi ñoo ëpp xaalis réew yi développé yëpp boo demee baykat yi ñooy noobul yi keroog seen manifestation bii mujj rek gis nga taxawaay biñ ci am ba Macron dafa dellu ginnaaw mais tey yaakaar nañ ne ab baykat dañ koo war di dimbali wala ñu war koo yéene sarax te moo yor liggéey bi gën a metti ba pare moo yor liggéey bi gën a am barke booy xool alal ju lew boo bëggee xam alal ju lew demal ci baykat mais tey dañ leen a néewal doole parewun dara pour réew mi tey bu ñuy séddale jiw yi da ngay gis ñu koy jox ay ministre ak ay maanaam ay chef d'entreprise ak ay kilifa yenn kilifa yoo xam ne sax mën naa ne duñ bay ba pare bàyyi baykat yi wala ñu koy jox ñoo xam ne ay politiciens lañ muy lu ñaaw a ñaaw te programme bi Diomaye yor Ousmane Sonko yor ko dafa bokk ci dooleel baykat yi loolu na leer kon falu leen Diomaye seen bopp ngeen fal ndax bu Diomaye faloo yéen falu ngeen tey village yii ak département yii nga xam ne dañuy bay
imagineel bu ñëwaatee suuf si nga xam ne dañu ko nangu woon ci yoon ci ñoom ñu jël ko delloo leen ko lijjanti ay banque yoo xam ne dañu leen di lebal ñu man di bay di fay ci taux bu ndaw a ndaw boo xam ne duñ ci gaañu boole ci li ñuy bay ñu ubbi leen ay entreprise ay sociétés yoo xam ne muy bayum noor di bayum nawet dañ koy transformé waa dëkk bi di ko consommé waat su ko defee ndakaaru dootoo fa gis kenn ndakaaru kenn bëggu ko waaye comme fa la xel gën a dalee ci wutum liggéey buñ fexee tey ba dooleel baykat yi ba ñu gis seen bopp ci dëkk yi defuñ dara ndakaaru ñun ñëpp man mii maa nga fa yor parking keneen a nga fa di def leneen waaye tey li ma fay wut moo ko gisoon Touba wala ma gis ko Lambaye dootuma dem Dakar wuti ma fa dara wala aéroport laa jaar kon toujours ma misaal li ma doon wax léegi ci sëñ Cheikh Thioro ak Cheikh Abdou Bara Dolly yéen dëkk bi yeewu leen gis nga dafa mel ni tey nit yéeg ci kaw garab saakub ceeb nekk fa kenn nit ñëw ne tong leen ma ñu dëkk ci àll bi xam nañ tong mooy jàppale leen ma yéeg bu ma yéegee bënn saako bi ku ne dékk bu ceeb bi tuuroo nga dem sa kër togg sa njaboot lekk waaye daa am politiciens yoo xam ne boo leen tongee ba ñu yéeg dañ koy bënne ca kaw di ko lekk ca kaw ba mu jeex daa am ñoo xam ne nag boo leen tongee ba ñu yéeg dañ koy bënn ci suuf kooku mooy président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye suñ ko bënnee ci suuf kenn ku nekk dëkk loolu mooy firi li ñëpp bokk na ci ñëpp jot beneen bi yéen a ngi ci village yi waaye Macky Sall kum tooñut ci sa alal tooñ na la ci sa ngëm-ngëm tooñ na la ci leneen loolu tax na damay misaal toujours ne sunu maam Ibrahim ak Ismaïl ku ne xam na ne yonent yàlla ku ne xam na ne Jibril moo tee ñu rey Ismaïl ci ndigalul suñu borom mi mu digaloon suñu maam jooju pour ñu rendi ko tabaskee ko ba mu jegee xibaar bi dib jullit tëdd ñu nangu koo rendi yàlla yónni Jibril mu remplacer ko am xar waaye sant gu Ismaïl war a sant Jibril ñun askanu Sénégal war nañ koo sant Ousmane Sonko nee leen ma lu tax Macky Sall min jox suñ bopp jox ko suñ alal jox ko suñ lépp benn yéene ci am benn yéene la am ci ñun muy rey ñu ba mu jeex loolu nag ba yàggut 2021 ak léegi taxawaay bi mu ci am ba tax lu mat 1000 personnes dem ci gaal gi ñuy ñàkk seen bakkan lu mat 100 personnes wala 60 nangam personnes ci liñ xam ñu jël seen i bakkan rey leen dóor leen ay bal vrai ñenn ñu tëj leen kaso ñenn ñu exilé leen loolu kenn na ko def muy président Macky Sall kon tey nañu gërëm Ousmane Sonko mi ñu tàggale loola parce que nag suñu digganteeg loola bu ñu ko gërëmee kenn ku dul président Ousmane Sonko parce que moonu yee wannu kan mooy vrai visage de président Macky Sall comme nag dafa xatte nit ñi dañoo woor bëggoon naa sax discours bi gën a yokk parce que foog naa ne lii ñu fi wax lépp njariñ la waaye lépp solo mooy dégg naa ne département de Mbacké 15000 électeurs mi ngi ci préfecture yi nelaw yéen nag waa dugul yaakaar naa loolu bokku leen ci loolu mooy jënd sa xar ba tabaski war a jot nga war a def farata ji ñu ne la ana sa paaka nga ne aw ma paaka kon bu ñu bëggee lii fi nekk jóge fi nañu jëli suñuy carte d'identité te comme nii ko Géwal Mbaye waxee rek ñu woote te am matuk taxaw ba surveiller suñuy vote ba keroog ñuy am dégg ñu ne président Bassirou Diomaye Faye jiitu na ma fexe ngeen fexe tamit opération bii ma wax Bassirou Diomaye jiitu na Amadou Ba topp na ci loolu gàcce la Bassirou Diomaye Faye jiitu na Macky zéro carte ndax koo xam ne sëñ Fallou Mbacké ba mu falee Senghor dafa di leen ziar yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di commencé ziar bi ñiñ fi fekk suñu papa yi suñu yaay yi waaye tamit waa Lugul yi nga xam ne ñoo taxaw fii di ñu xaar ci koor gi loolu nag jitte la di nuyu waa délégation bi yëpp commencé ko ci l'honorable député Cheikh Thioro ak waa Pastef bi ñu fi àndal yëpp waa tamit membre coalition bi ñu fi àndal yëpp wax ji du gudd ab tënk lay doon jëm ci li nga xam ne coalition Diomaye nas na ko muy yéeneem ci monde rural bi boo nee Sénégal nag da nga naan monde rural ndax monde rural moo jiitu urbanisme dëkk yu mag yoo fi gis yu ne monde rural moo ko wër lépp lu ñuy jëfandikoo ci dëkk yu mag yi ci monde rural lay jógee boo nee monde rural nag da nga naan bay Sénégal bay dafay yaatu te Sénégal mënuñu kaa tabax te duñ delloo place am li nga xam ne mooy bay li nga xam ne mooy napp li nga xam ne mooy sàmm
Diomaye nag daf di doomu baykat dëkk ci monde rural moo tax tey jii waa Louga war ngeen xam ne boo leen falee Diomaye di ngeen fal koo xam ne xam na seen i jafe-jafe ci si yéen la bokk. tey jii ku bëgg a dimbali monde rural da ngay commencé mooy ci suuf si ndaxte Sénégal liñ gis mooy baykat yi téeméer boo jël ñasa moom seen suuf amit kayit su wóor matuñu fukk te tey jii bu ñu leen jàppalee foofu la ñu war a commencé ndax suuf si buñ ko defaralee li muy njëkk a yombal mooy kuy bay bëggatuñ rek ngay bay yam ci loo dunde dañoo bëgg nga bay am loo dunde waaye bay am loo commercialisé am ay revenu ba nga xam ne ña nga xam ne ña ngi sa dëkku taax ya la ñuy am di ko suturloo di jox seen njaboot ñuy jàng baykat yi man kaa am ndax kenn gën leen a yelloo loolu. li ci toppat tamit mooy financement li ñu yàgg wax mooy financement muy jigéen ñi muy ñëpp waaye boo xoolee suñ institution financière yi ak système financier décentralisé li ñuy leblee metti na diis na ci ñi koy leb di nga ko leb liggéey ba pare doo ci génn ndax coût ba moo rëy moo tax président Diomaye di liggéey ci secteur économique en tant que cadre des impôts li ñu bëgg ci programme bi mooy fexe ba baykat yi am accès ci financement ci lu yomb financement moo xam ne ñeneen koy jox la leen say njëkk a jiital nekk na ëpp xaalis kese waaye xam ne Sénégal gii ñu bëgg a tabax ci bay lay jiitoo dimbali baykat yi mooy dimbali réew mi mooy tax financement yooyu nar a yomb te liñ ci bëgg mooy bay li tax ñu war kaa dooleel yéen lépp gis ngeen ñaari wala ñetti at yi ni lépp yokkoo ci réew mi ndax lu tax lu bëri luñ soxla fii te waroon kaa bay diñ koy jéggaani tey jii moo tax bu corona ñëwee wala xeex am bitim réew te suñ yoon nekku ca ñun ñuy nekk Sénégal nekk si jàmm xeex boobu dina tax lépp cher fi te nag ginnaaw ñun lay xew bitim réew mënuñu kaa lijjanti li ñu mën mooy lijjanti suñu réew li jiitu suñun mooy lijjanti mbay yi nga xam ne ñun mën nañ kaa defal suñu bopp nga xam ne soo lëggee lu am bitim réew ñu mën a jotee ñun dinañ bayal suñu bopp am luñ dundee ba nga xam ne loolu duñu impact bu bëree loolu mooy lu am solo loo xam ne coalition Diomaye yëkkati na ko te tamit muy am benn tomb boo xam ne du ma parete laaluma ko muy lu jëm ci hydraulique rural tey jii ndox yi ci village yi jafe na teen yi yombatul ndox mu set yombatul wala léeg-léeg ay privé la ñuy jox ñu ñëw si village yi di leen jox ndox te li ñu remarqué ñun waa coalition Diomaye mooy lu ci ëpp li ñuy jaayee ndox mi ñi nga xam ne ñoo si village yi moo gën a cher li ñuy jaayee ndox mi ñuy nekk ci dëkku taax yi loolu jaaduwul loolu àq la mën nañu jaay ndox lu gën a cher monde rural lañ koy jaay ñi sa dëkku taax ya bu ñu dee yombal ndox fa mu war a commencé mooy monde rural donc point principal ci coalition Diomaye seen programme mooy fexe ba ndox yomb ci monde rural ba nga xam ne tey ji projet bi ñu am fii nga xam ne nag mooy bokk ci Bawol doon dañu ngi si intersection Bawol ak Njàmbur ñoo bëgg développer agriculture ngir mu mën a méngoo ak projet industrie bi ñu am li wër Touba espace de commerce la coalition Diomaye dafa bëgg ñu def fa système productif local su boobaa nag lañ fay def la fa war a jóge ci am mbay ñu war kaa transformer ci industrie fii ci Logul fii ci Misra ak village yi ñu wër la nar a jógee moo tax yaakaar bi ci programme bi war naa bëri yaakaar gi ci Diomaye war naa bëri waaye nag diggante bi mooy lan gis nañ ni ngeen ñu teeroo du xaalis du leneen am yaakaar ci réew mi am yaakaar ci Diomaye moo tax ma bëgg di leen xamal rek ne coalition Diomaye aussi yaakaar ji ngeen def ci ñoom incha allah rabbi yaakaar jooju du tas incha allah àndu kóllëre àndu nawle lañ fas yéene ànd te ànd boobu incha allah rabbi li ngeen ci def benn rek ne leen wóor na Diomaye dina si def fukk ci yéen incha allah rabbi. tàcc leen ko waay Bambey tàcc leen ko waay. waaw bu député Cheikh Thioro Mbacké ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu mboolem délégation bi mu àndal sëñ Cheikh ñu ngi koy nuyu sëñ Cheikh ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. gis ngeen nag tey jii ay kilifa ñoo déplacé wu ci koor gi ci tàngooru mett ñëw fekk si leen kon yaakaar naa ne lu méttee ngi noonu waxtu koor diggu bëccëg yi nga déplacé wu ñëw fekk si la ngir lan ngir di la wax loo xamante ni moo lay jëmal kanam loolu yaakaar naa ku la ko defal amoo fayam kon foofu laay waxe man dama ma juddoo ba tey amul nawet boo xamante ni musuma bay kon yaakaar naa buñ doon wax expert ci bay normalement expert laa ci waroon doon tey jii nag kon buñ ñëwee ba ne dañuy adhéré si projet Pastef li ko waral dëgg mooy li nga xamante ni dañ cee gis suñu bopp en tant que baykat bëgg suñu dëkk dem kanam loolu moo ko waral. kon nag ci leen ko waay yéen baykat yi am nañ ñu koy dundee kon nag biñ dalee bay ba léegi nga xamante ni bii xamuñ lu may mbayum nawet projet Pastef lan wax mooy bu nawet jotee da ngay bay waaye noor aussi da ngay bay parce que menn mbay mënta yor nit durant 1 an
kon buñ defee noonu li projet Pastef andi dëgg mooy bu yàlla dogalee nga bay nawet bu noor jotee aussi nit créer la ay pexe ba nga mën a bay kon yaakaar naa ne loolu am solo nag jëmale ko ci baykat yi beneen lu mu andi beneen point boo xam te am na solo mooy CNRA mooy ki nga xam te mooy yor wàllum jiw wi nee na danañ ko dooleel ba nga xam te ne tey jii bu yàlla dogalee ñuy jot jiw yu baax danañ mën a am récolte yu baax tey li ma ciy dolli mooy ñun kat candidat yi nga xam te ni moo ñu tax a jóg xam na ni ñu téye machine xam na ni ñu téye ak ngóobaan waaw xam na ni ñu téye machine bay kon nag ñun xam nañu tànn gerte kon nag ñun buñ dof buñ xaamee bu bon bi buñ jël ki nga xam te ni ci bureau rek la xam kilim rek la xam ñu koy teg si réew mi nañ jël réew mi koo xam te ni ne ñun la mer ñu jox ko réew mi lii mooy samay wax